أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. بوكو داري جي نيو لين دي شعر باخ دا نجوخ سين واتي واي سين موكم طالبي سيرين ساليو بسري جي مولين دي نيو فسيني نيو كيان اكي tambali suñu émission bi nga xamné wa dara ji ñoo ñuko sédd ngir ñu ci barkélo ci dara ji di ziar mbolém ku nekk ci dara ji diko jox waccu way bu baaxa baaxa baax fiñ koy tambalé nak ci katanu yalla ganaw bañu ziaré ñëpp moy comme ni mako waxé tay ci ngon rek moy ci walu histoire lañu xel di wax manam jaar jaari li nga xamne moy tarikh ci walu afrique ak senegal ñukoy tambalé nak ci afrique ndax bla nga wax senegal fo wax afrique ba paré wax ci histoiream fi histoiream jaar ba negeni ñu jé tambalé nak ci comme ni nga wax ci tuwal rek wax nañ né histoire afrique day mu ngi tambali ci bi nga xamene boba ak legui defna 12000 ans manam fuk ñaar ci ay jounné ci ay at avant Jésus-Christ avant yonent yalla Issa kon lolo lu yag la ci la afrique tambale am li nga xam moy histoire mo ne histoire gogou nga xamne fuk ak ñaar ci ay jounne fuk jounne at ak ñaari jounne at avant Jésus-Christ neena histoire am gogou kat mo ne sako xaj ci ñent ba ci juroomi xaj li wax préhistoire nak moy jamono yu jitu ji moy jamono ji nga xamne nit ñu ñëk nañu dëkke li nga xamne moy afrique néna bu ñu dëkke afrique nak lañ doon dundé moy mbay dañ doon bay ak itam di doxalante li nga xamne moy jeen ak njaay yo xamne dañ doon jaar fi nga xamne moy desert du sahara nga xamne dañ doon manam liñ wax méditerranée lañ doon jaar ci afrique du nord di ñew ci fi nga xamne moy afrique occidentale ñaarelu étape ba nak moy liñ wax les empires qui consolident le commerce et développent les états centralisés moy empire manam empire soko déggé moy royaume yo xamné dañoo dajalo def dëkk bu mag nga xamné mëne sa ci jël misal rek liñ doon wax l'empire du Ghana wala l'empire du Mali nga xamné empire yoyu du dëkk yi nga xamne ñoy dëkk yi ñu xam légui moy Mali gi ñu xam ak wala Ghana gi ñu xam waye dafa nekkon dëkk bo xamne manam l'empire du Mali dafa jëlon li tambalé Ghana ba ci Sénégal ba Sénégal lepp ci empire du Mali la bokkon japp nonu ba réew yi wër Mali yépp ci lañ bokkon gon lolu nekku don réew mu ndaw empire yoy nak man nañ ci jappé comme ni mako waxe sank rek empire bu ñëk bi nga xamné mo jitu afrique ñu ngi koy wax l'empire du Ghana bi nga xamné empire bi nga xamné mo ci téggal mu ngi koy wax empire du Mali ak bi nga xamné moko ñettal moy empire Songhai empire yoy nak bu ci nekk bi mu fi nekké benen empire ba soxogul
ndax dafa fekk benen empire ba itam ci biir boobu nga xam ne moo fi nekk ci la nekkoon ci ci googu la aju woon nga xam ne seen lépp empire boobu moo ko yoroon moo leen domine woon moo leen notoon boole leen ci seen territoire. Réew yooyu nag mooy réew yi nga xam ne ñoo njëkk a sosu ci Afrique. Seenu sosu googu nag mu ngi doon amee ci li nga xam ne mooy xeetu organisation bu am solo waaye it ñu ngi ko doon jële ci lu mel ni ay xare yoo xam ne dañ ko doon def nga xam ne ku bëggoon a gagné ku bëggoon a am li nga xam ne mooy moom la ñuy wax empire da ngay fexe not royaume yu bëree bëree bëri fexe leen a not jël leen nga xam ne dañ ciy jàpp jaam ñu bëri waaye it lépp loo xam ne bokkoon na ci seen économie itam da nga koy daal di jël dajale ko léegi seen territoire it mooy seen suuf si nga xam ne mu lañ dëkkee itam da nga leen di jël boole ko ci seen suuf loolu la ñuy wax empire. Loolee nag bokk na ci ñaareelu étape histoire Afrique. Gon seetlu ko rek bu ñetteelu étape bi mooy li ñuy wax les royaumes nga xam ne mooy royaume nag soo ko déggee mooy par ay gox la rek comme région yi léegi comme ni ñuy waxee ne région de Diourbel région de Fatick région de Dakar loolu it royaume yi daanaka comme noonu rek lañ tolloon daanaka ëppante wuñoo ak région yi lu bëri nga xam ne royaume yooyu mën na cee jàpp royaume du Baol. Baol soo ko déggee turu royaume la woon soo déggee ñu naan Kayor it mooy Kadior Kadior loolu moom la tubaab di wax Kayor loolu it royaume la woon. Jolof it boo ko déggee loola it mooy loolu royaume du Jolof loolu it royaume la woon. Gon xeetu tur yooyu nga xam ne mooy turu cosaanu dëkk yooyu yëpp ci royaume la juddoo waaye nag soo déggatee Baol da ngay xam ne région Diourbel la ñuy wax soo déggee Kayor it da ngay xam ne région Louga la ñuy wax comme noonu rek la demoon soo déggee royaume du Sine Saloum it xam nga ne Kaolack ak Fatick la ñuy wax. Kon royaume yooyu ñoo fi ñooy ñetteelu étape histoire Afrique ci liñ jàpp royaume yooyu nag ñu ngi royaume bu ci ne mu ngi amoon li nga xam ne moom lañ wax roi muy buur bi nga xam ne moo jiite woon royaume boobu nga xam ne suñ ñëwee ba ci waxtaan yi ci kanam incha allah dees na dugg ci royaume yi bu ci nekk nga wax buuram nga wax it at mim sosu dees nañu wax itam ñi nga xam ne ñoo fa jaar nekk ay buur ba li nga xam ne moom la royaume yooyu dañ ñu dugg ci étape administrative nga xam ne dañ leen a soppi ay région. Kon ba tey rek ñeenteelu étape ba nag moom la ñuy wax la période coloniale durant laquelle la France et la Grande Bretagne contrôlent presque l'intégralité de la région. Muy ñeenteelu étape ba nag mooy étape bi nga xam ne moom la tubaab yi ñëwee nag ñuy wax colonisateurs yi fekk fi nag ñi nga xam ne mooy buur yi ak seen royaume yooyu yi ci ëpp ñu xeex ak ñoom nangu ko ba not li nga xam ne mooy Afrique daanaka li ci ëpp ci Afrique ñu not ko coloniser leen nga xam ne seen droit seen règlement ak seen constitution mooy dox fi nga xam ne mooy Afrique ci période coloniale bi nga xam ne moom lañ nekk di ko waxtaane ci la juddoo nga xam ne nekku doon lenn lu dut not nga xam ne tubaab yi notoon nañ ko réew yi Afrique yi not ko itam li nga xam ne mooy royaume yi di xeex ak li nga xam ne mooy buur yi xeex yooyu nga xam ne moom lañ doon xeex ak buur yi itam buur bu ci nekk fa nga taseek nasaraan bi ak na ngeen ak seen histoire incha allah des na ci yow waaye nag dañuy tënk ni rek point yu mag yi nga xam ne moom lañ fas yéene di waxtaane fi ñu rek door a jugti leeral yi. Juróomeelu étape bi nag muy étape bi nga xam ne moom lañ nekk mooy leer suivant
l'indépendance durant laquelle les nations actuelles se sont formées. Moy jamono ji nga xamne moy mo nek moy jamono moderne nga xamne bi royaume joge nak dekk yi yep am indépendance nga xamne biñu démé ba 1975 fekk na nak dekk yi Afrique yep am indépendance li tamlé ci 1950 ba ci 1960 nga xamné mom la Sénégal am indépendance ba ci 1975 xamna nak dañuy yamalé fofu li nga xamné moy waxtan wi liñ ci jotta léra rek moy 5 étapes yoy nga xamné moy préhistoire moy histoire bu ñëkk ba ñaarël ba moy les empires moy dëkk yu mag yi nga xamné mom la royaume yi nekkon seen biir ñettel ba moy royaume yi nga xamné ñoo fulbeutiku légui nek région yi wala royaume bu ci ñu xaj ko ñaari région ba ca nek nak ba ca teggu nak moy ñettel ba moy période coloniale nga xamné moy ñëw tubaab yi ci Afrique juromel ba nak moy histoire bi nga xamné mom lañuy continuer dun nga xamné mo jël ci période des indépendances ba fiñuy wax yeen ni gon lool rek inshallah suñu ñëwaaté ci benen émission jess na dugg ci biir nak léral ci yu bari bu baax leen jéglu di leen jox seen waccu way di leen di ñaanal li sakku ci yeen ñaan bu baax di ñaan lepp lo xamné wax nañ ko fi mu jub rek ñu ngi koy sant suñu borom subhanahu wa ta'ala waye lepp lo xamné it xawna dëng ci waxtaan gi ñu ngi leen koy tobal leen jéglu baax wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh te itam colonisateur yoy itam ku ci nek da nga xajon sa reew bop yo xamne ci yow lañ bok te it xaj go nga xamne mom lañ xajon no mom lañ seddo won li nga xamne moy territoire africain bi motax batay ji ñuy wax ci yeen Afrique am li nga xamne moy langue officielle nga xamne comme Sénégal gi ñu nek français bi nga xamne mom lañuy lak tay diko jëfëndiko ci walu administration ci colonial ci ñentelu étape bi nga xamne moy la période coloniale ci la juddoo